asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen émission xamle njariñ ñu dellusiwaat ci nii nag fas yéene indiwaat njariñ ànd ko ak koo xam ni yaakaar naa bu ngeen gisee jëmmam ci écran bi da ngeen xam ni kii dey njariñ la fees dell macha allah ndax ci fànn yu bari loolu dana gën a feeñ ci waxtaan wi mbokk mi émission xamle njariñ kan la dalal tey xanaa Serigne Mbacke Sylla Serigne Mbacke Sylla mu pàcc yu bari loolu nag bala ñu cee dugg yaatal ko dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan Cheikh bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Juga ñoo ngi lay nuyu di nuyu sa téléspectateur yëpp ak téléspectatrices yi ñi nekk ci biir réew mi ñi nekk bitim réew di bàyyi xel émission bu am solo bi ci télé bu am solo bi ñoo ngi am mbégte lool ci bokk ko ak yow. jërëjëf Cheikh bi kon mbokk yi seetaan xamle njariñ jamono beeg nekk ci waxtu wi ci seen télévision Shabiba TV gis ngeen yaakaar naa jëmm ji ngeen gis ni ma leen ko waxee woon fa ngeen toog xam naa kenn ko nekk ngi naan Serigne Mbacke ban njariñ la ñu indil tey incha allah loolu dana feeñ danañ ko tibbee rek ci ay tomb balay boobu nag ñu gën leen a xamale ak moom Cheikh Mbacke Sylla ñu ngi koy gis ci presse bi macha allah muy lu am solo doomu soxna la waaye génn ci communication bi fas yéene li doomu soxna yi denc ñu jaarale ko nag ci support yi génne ko mu tasaaroo tax na ma nga ca Sud FM ak émission bu siiw boobu macha allah mu cay ànd ak Oustaz Alioune Sall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Serigne Mbacke nga ci RTS ak Access Media Serigne Mbacke nga ca ma nga ca loolu incha allah dañ ci dellu si Cheikh bi bu ñu seetloo fan yi am na lu la jël àdduna bi wit muy feebar boobu ñuy wax coronavirus tax na sunu kilifa yëpp nag moo xam yu aada ak yu diine kenn ku nekk jóg nga seet daal noo ko mën a xeexe ba mu yem fi mbaa sax li fi jotoon am deñ tax na sunu njiitu réew génn na jamono bële def na benn déclaration am na yum tere yamu tere nag daal tàllal na ci loxo këru diine yi ni nañ ko ci jàppale suñ tomb bu njëkk tey taxawaayu këru diine yooyu nga xam ne tàllal na leen loxo lan la war a nekk ngir ñu wéyal xeex bi Cheikh Mbacke jërëjëf sëñ Juga ni nga ubbee émission bi am na solo xamle njariñ itam ñëwati na ci loo xamante ne jamono ji ku wax leneen lu dul moom la nga wax lu mu am njariñ ñu jariñoo ko mën naa jafe ndax loo gis ci àdduna nit di ko jëfandikoo daf koy tal ba noppi soog koo mën a jëfandikoo waaye loo talut mënoo koo jëfandikoo te àdduna bu amul jàmm nit mënta jàmmal kenn ndax da ko du tal ay la yowén looloo tax bi nga waxaaye léegi ba tudd feebar boobu nga xamante ne mooy Covid 19 moomu nga xamante ne mooy coronavirus nga xamante ne sax ñiy jàng dañuy wax ne gannaaw ci atum 2019 ci la sosu moo tax sax ñu koy wooyee Covid 19 nga xamante ne mooy coronavirus di buuru virus yi nga xamante ne virus la bu bon boo xam ne bu jaaxal ñëpp boo seetloo dox gi muy dox dafa gaaw lool diggante bi mu sosoo ak léegi booy natt suñum réew ak fam sosoo ci réew yi gën a soree la bokk muy diggante Sénégal ak Siin ci misaal waaye daanaka doxut lu yàgg mu agsi ba ci ñun daal di daj àdduna bi yëpp loolu nag njàngat yu bari da cee am bi ci jiitu mooy àdduna bi léegi daa nekk menn péjj daanaka lu yendu ci barab ma ngay fanaane ca barab ba ca des loolu nag daa tax ku yaakaar ne yow sa bopp rek yaay mucc ñi ci des bu nekkee ci ay sa yoon nekku ci day mel ne da ngay nax sa bopp léegi nag bu ñëwee ba ci suñu réew ñu wax ko tudd kilifa diine yi dafa laalaale itam diine ji moo tax ndax xam nga ne fii may waxee yow su fekkente ne Arabie Saoudi nga xam ne fa la Kaaba ga nekk xiblatul muslimin ñu ne dañ koo tëj ci wàllu umra dañ koo tëj ci wàllu siyaar dañ koo tëjandeegul sax ci wàllu aj màkka dafa mel ne loolu rek bu fi yemoon mu nekk message bu réeréy ci jullit bu ne buñ jëlee réew mu mel ne réewum Iran tey ñu ne la àjjuma julleetuñ ko fa jàkka yu baree bari dañoo joxe ak yoonal ne dañ koy tëjandeegul kenn du fa julli àjjuma ndax bañ rassemblement yooyu suñu réew itam kon da ci am wàllu wu rëy moo tax ñun biñ ko tàmbulee dégg ci bitim réew dañoo jàppoon ne ñun mën nañ cee mucc liñ ëppoon ci luñ doon waxtaane mooy feebar bi moom du dal nit ku ñuul maanaam wàllu tubaab yi dong la ñu dem ba mu yàgg ñu koy dégg Afrique nit ñi di dugg di jaar ci suñu frontière ñu di ko xool naan dana am ak du am ba mu yàgg ñu ne am na fi waaye ay doomi réewum France yoo xamante ne ñoo ne ci réew mi moom la dal ñu dem ba mu yàgg ñu ne am na fi waaye koo xam ne suñ mbokkum sénégalais la mu nekk bitim réew moo ñëw Touba yàlla dogal mu indaale ko fa ba jot caa wàll ay nit ca tubaab yi la jógee ñëw ci dëkk bi bañ jàpp ne wàllaale na ko ay nit léegi nag médecins yi gis ne feebar bi dafa am nu muy wàllee te wàllaateem bi dafa jéggi dayoo ndax nee nañ bu fekkente ne nit ki dafa tissool yi maanaam sëqët lor yooyu di génn ci moom bu laalee nit ki ko am
bu la moom mi ko am bu laalee nit mën na koo wàll su fekkee dafa taq ci loxoom nit bu jàppee ci loke bunt mën na ko caa wàll bu fekkee dafa taq ci loxoom bu jàppee ci raamu escalier di yëg ku ca jàpp mën na la koo wàll bu naanee ci kaas ba noppi kum jox mën na laa wàll nga xam ne kon rassemblement lay bañ ndax ab jonjoo lay bañ sëñ Juga loolu ku ko dégg te ne ci réew mi li ngay njëkk a def mooy da ngay tiit parce que yeneen réew yëpp ay nit lañ waaye ñun Sénégal kenn nit lañ waaw ndax man fii nga toog nii mënoon ngaa yor kaasu café ma ñëw ne la sëñ bi ma barkeelu ma barkeelu wala yow si bopp yaanaa ma doo seet café gi ça veut dire que kon mën nañoo bokk kaas bi ñun loolu lañ tàmm loolu am sa mbaxana mi mën nga koo sumi léegi ma jël di la waaye sëñ bi yow sa mbaxana mi rafet na di daal di sol foo ko jëndee mën natt xool ba xam waaw mën natt xool ba xam ñun maanaam ñun nekkuñu ay nit ñun kenn nit dong lañ mooy lépp pare nañ pour bokk ko moo tax suñ jiitu réew ginnaaw bi ñu ko ndokkeelee ci décision bi mu jël parce que kilifa itam dañ koy doyee loolu te ku ne xam na ni yombut déedéet ku ne xam na ni yombut suñu réew moom suñu ndaje yi ñun pas-pas la ci ñun waaw mooy ndaje diine yi amal ndaje diine yi pas-pas la ci ñun nit dana daje sax di wàcceel waay juróom kaamil dong mu nekk pas-pas ci moom ba ku ko bëgg a fommal musiba am te moo ne day ñaanal ka ku ca ñëwul sax mu am lu mu la jàppal ku ca ñëwul sax mu mere la rawatina nag li dox suñu diggante ak suñu sëriñ si waaw tey boo demee Tiwaawoon ñu ne la siyaar général nekk loo xam ne taarix la ñun ñi mujjee ñëw àdduna yëpp dañoo ñëw fekk ko fi ñu di ko tudd loolu xel xalaatut ñu ne dañ ko fiy jëlee wala dañ koy fomm wala dañ koy àndale nga dem Medina Gonaas tey ñu ne la ña ngay waajal daaka ja loolu nekkaat beneen pas-pas boo xamante ne nii laal ko musiba la nga dem tey Touba ñu ne dañuy waajal Kazu Rajab loolu nekkaat beneen pas-pas boo xamante ne laal ko dafa jafe waaye boo dellu see tey booy xool Kaaba gi sa yaram day daw waaw mu set wecc ne wëyëng kenn nekku fa te nag bu yàggut man ak yow ak ñu bari ci daara ji dañoo jàppoon ne amul benn jamono boo xam ne nit dana nekk ca Kaaba ga wala sax dana wéet loolu rêve la boo xam ne nit dana ca ñàkkane loolu moom kenn mësu koo xalaat li indi loolu nag Arabie Saoudite tëj ay buntam ak lu man di ne ca gannaaw loolu moo war a indil suñu réew it ba mën a jële fi ndaje yu baree bari ndax bëgg a mucc ndax fegaru moo gën faju moo tax bi ngay wax njiitu réew mi bi muy wax ci li nga xam ne moo ko moomal boppam ndax boo seetloo 8 mars bi jàll cérémonie yu bari yu daan am amut dara lu officiel defuñu ko moom nag bi mu waxee ba pare tàllal loxo kilifa diine yi dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo séq réew mi loolu nag dañ suñu réew da cee wuuteeg réew yëpp waaw réew mu man doon président ba mën naa jékki-jékki rek joxe dogal wala mu wax dara loola daal di walaabul nit ñi jëfe ko waaye ñun ñaari pouvoir yi dañoo mas a ànd muy pouvoir bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi yor ay carte fal ko ak pouvoir bi nga xamante ne moom la sëriñ si yor te loolu aada akub juddu ak nangoo wéetal seen borom subhanahu wa taala fal leen ko nga xam ne tey ñoom ñaar ànd rek moo leen jig te dañoo mas a ànd nag ci feebar yi fi jaaroon yëpp ca mbas ma dama lay nettali gis nga ci Touba bi sëriñ Touba di fa nekk donc tawat ju xaw a mel nii mas na faa dal yoo xamante ne ñu baree bari ci njaboot gi dañoo faatu boobu mi ngi njaareem ci résidence surveillée bi tubaab bi gouverneur bi fi nekkoon bi mu ko yëgee dafa ñëw ne ko ginnaaw yow yu baree bari kuy dund ak ku faatu ci wàllu feebar moom nga yemale ndax dimension bi nit di tollu léeg-léeg day jàpp ne lii dogal la lii nattu la daf ko waxoon ne ko damaa bëgg nga wut koo doxale suñ diggante ak yow nga xam ne li fiy xew moo ñu koy wax ngir ñu mën cee gaaw a jël ay matukaay ñun tam liñ la bëgg a wax ñu di ko wax mu di la ko jotuli ci la jëlee sëñ Balla Coro féetale ko ñoom tubaab bi yóbbu ko école jàngal ko tubaab mu dox ci diggante bi di médiatiser diggante boobu ak di ko rataxal kon day tegtal ne lëngoo boobu dafa yàgg loolu yàgg na fi waaw kon Cheikh Mbacké su ma déggee sa démarche fi nga ñu indi mooy mënul ñàkk moos kilifa ak diine gi ci jamono bii mu yëkkati kàddoom ni nag nañ taxaw seetlu dëgg la tey ji loolu fuñ ci toll waaw kilifa diine gi mënu koo ñàkk a wax te loolu mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy feebar fu mu am ña fa nekk buñ fa jógee waaye bu kenn bàyyi koo fenn fekki leen fa loolu mooy li mas a jàngale te kilifay diine yi ndono yonent bi lañ moom lañ leen di xoole fi ñu toll ci loolu mooy ku ne xam na ne bi ko président waxee waaw xol yu bari war naa sedd waaw ci li daal di am ndax sëñ Pape Malick si ca Tiwaawoon da nga koo daal di gis mu daal di génn jëfandikoo li président wax ba mu jeex tàkk ci wane ne loolu war a nekk la d'accord nañ ci loolu day daal di doon loo xamante ne day tegtal ne ñoom bàyyi nañ xel njaboot gi parce que ci njaboot yi lañ bokk nga jël tey woote ba ca Medina Gounass fële ca Daaka ja ñu bari tàmbali woon nañoo dem am na sax ñoo xam ne àggoon nañ fekkoon na mu tàmbali waaye ca saasa dañoo wax ne dakkal nañ ko boo demee tey ci Touba xalif général des mourides yëmut ci wax ne dakkal nañ ko waaye dafa génnee sax ci maanaam ci aw ñaqam ne lii maa ko dimbalee njiitu réew mi ci ñu xeex jàngoro jooju mu desoon màggalu ba pare tere dajaloo ci kër ga nga xam ne ñu bare fa bëgg a dem muy kër mag moom waaw muy kër mag moom nga mu tere dajaloo yi tere rassemblement yi moom ci boppam sax jamono ji may wax dafa tëju c'est-à-dire xanaa bu fatoo yenn rassemblement yi du am ci ay siyaar ak yu kenn xamul ndax koo gisul moom kon loolu ngir ñu tënk foofu sama sëriñ waaw kilifa gi def na li mu war a def mooy kilifa réew mi wax na
kilifay diine yi wax nañu njaboot gi war a tënku nag message boo leen di jox ñu jàll su ñaareelu tomb. waaw njaboot gi war a tënku de kilifa moom boo ko xasee ba jiital rawatina nga ne da ngaa am ngëm-ngëm jëfe lim lay digal rek moo xew ñun problème bi ñu am sëñ Juga maa ngi koy wax léegi rawatina suñu yenn dëkk yi rawatina Touba ndax ba fii may waxee yow day am ñoo xam ne dañuy jàpp ne feebar bi amu fa dañuy wax rek loolu nag moom xam naa ne xawma nu ma ko mën a tudde waaye lu doy waar la gis nga faaw ñu dégager suñ bopp yi ñun njaboot yi rawatina taalibe yi ne nit ku baax dëkk bu tedd téewut am nattu di fa wàcc yonent yàlla ayuba ab yonent la woon te yonent yi ñooy seefu sëriñ si waaye feebaroon na ba ñëpp daw ko bañ ber ko ca àll ba ndax tawat ba mu dese soxnaam boo demee Touba googu sëriñ Touba moomu dundam gi yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk nekkul woon ci coobarey boppam bind na sax di jàmbat ne damaa bëgg a aji waaye awma jotu aji magam suñ maam Mor Jaara nelaw na mu tàggu tubaab bi bëgg a dem jullee ji ko tubaab bi tere ko mu toog nattu mënta weesu loolu te pourtant juboo naag boroomam ci ñaan juboo naag lu ne nañ gëm ne maanaam kilifa mën naa jubóog boroomam dëkk mën naa am barke waaye nattu ak fexey suñ borom ak jàngoro téewut mu mën faa wàcc boobaa fagaru moo la war ay aal moom duxut ay aaloog yooyu jëmut foofu parce que doo loru yow dong da ngay loru ba noppi lore te loolu nit ku mat day moytandiko loolu kon ñun li ñu war mooy suivre médecin yi jëfandikoo ko ba noppi door a ñaan maanaam kon su ma la déggee mooy nañ jël suñu jëmm yi jox médecin yi ndax ñoo ko jàngi woon jël ruux yi jox sëriñ si jox sëriñ si tey ñaan borom bi subhanahu wa taala alhamdulilah voilà loolu jërëjëf Cheikh Mbacke mbokk yi ma di leen fàttali yéen a ngi seetaan seen émission Xamle Njariñ tey ñu dalal fi koo xam nag waxoon naa leen ko ca njalbeen borom njariñ la ndax gis ngeen jàngat yi nga xam ne indi na ko sunu njalbeenu waxtaan li ñu def nag mooy rek jàll ak moom ci ñaareelu tomb bi cheikh bi moo di ku ne xam na ni jottali xibaar lu sacré la dëgg la tubaab dafay war a faral di wax ni l'information est sacrée mais le commentaire est libre effectivement léeg-léeg benn xibaar génn nit ña taawil ko taawilu noo xam ni kii déglu sax du xam fu mu ciy taxawee dëgg la jamono bii nag est-ce que jotul pour ñu wax bokk waa presse bi en général dëgg la ni nañu ànd ak état beeg kilifa ci li ñuy xeex ñu bokk benn xeex bi te bañ da joxe xibaar bu dul noonu effectivement lu am solo nga wax te itam ni nga ko waxee dafa ànd ak bépp sens boo xam ne responsabilité day ànd ak moom ci wàllu communication xam nga tey bu fekkee ministère de la santé dafa aménagé ca ay bureau barab boo xam ne ngoon gu jot mu génnee communiqué wax fi feebar bi toll def point de presse joxe information yi loolu lu leer la waaye xam nga ñun lii ñuy def nii muy communiqué ak nit ñi ak wax dafa bokk ci métier yi nga xam ne dañ ko war a xoolaat dañ ko war a seetaat xam nga lu tax dafa am koo xam ne daa war a déglu moom wërta wax léeg-léeg sax dañ ko war a wax may ñu waxtaan ba noppi ok léegi nag ki nga xam ne daa war a déglu wërta wax wala ñu ne ko may ñu waxtaan ba noppi bu dee moo bëgg di wax day waxee fi mu toll moom ak ay yëg-yëgam bi ñuy def ay formation ci wàllu presse ci wàllu journalisme affaire yooyu dañu doon wax ne booy bind ab article wala ngay def dara boo accès ci bind turu nit léeg-léeg na nga bañ a bind turam waaye nga jël sa turu baay bind ko fa waaw xool ba xam li nga ciy toftal jaadu na nga teg ko ci sa waajur wu góor maanaam kii nga bëgg a wax ci moom waaw jàppal ne sa baay la wala nga jël turu wa bind fa sa turu yaay wala nga jël fa bind fa sa turu sœur boo jàppul ne rafetut ci moom jàppal ne ki nga koy bindalit baayu jàmbur la am na doom comme yow wala bu dee jigéen la wala bu dee rakk la wala bu dee mag la am na ko nit ki day am kon formation la war a jar wala xad wasalnaa lahumul xawla laallahum yatazakkaruun wala yatafakkaruun borom bi nee na wax dañ koy jokkalante waaye lam ci jublu mooy nit ñi man di xalaat lam ci jublu mooy nit ñi man di waaru lam ciy jublu mooy nit ñi man cee jegee loolu dafa am sens de responsabilité boo xamante ne moo ci nekk bu rëy gis nga ay wax taal na àdduna xibaar bu wérut taal na àdduna bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom naan ko in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu loolu rek lay tekki bu fekkente ne information bu wérut faux information koo xamante ne du média professionnel jox na leen yenn information yi na ngeen ko vérifier loolu rek lay tekki mooy na ngeen ko xool mais Cheikh Mbacke foofu problème am na ndax tey li ñu xamoon mooy bokk ñun bañ cay toll man jamono bi may xàmmee ko tuuti daan nañ génn rajo teg ñu di ko seetaan comme nii ñuy seetaane télé kon rajo lu fa masaan génn rek day lu wér péng nga mën cee waat ayca léegi nag internet ba toj na téléphone yaa ngi ca loxo ya magoog bu boobaa nag ki mënta vérifier moom xanaa kii moom problème day am moo tax itam boo gisee tey suñu réew démb yaa ngi wala ci semaine bi yaa ngi dégg ñoo xam ne ñu ngi leen di woo fële ca commissariat di leen déglu naan leen li ngeen wax nu ngeen ko mën a waxee da ngay tiit ndax lu toll nii di ab feebar bu xew ci am réew nit mën a génn teg ay sungu fakki reenam ne dama koy faj
nit mën a génn ni génne leen ay saraxi gëléem wala ay saraxi xàbbon loolu bu ngeen ko defee feebar bi dem nit mën a daggee ca làng nga ne feebar bi sax amut dañuy sóob te àdduna si yëpp Sénégal doo nga dégg ñu naan feebar bi amut xam nga yeneen réew yi lan la ñuy wax mooy seeni président dañoo wàññi chiffres yi maanaam lim bi ñu am dañ koo wàññi waxuñu lépp pour bañ a tiital waaw pour bañ a tiital nit ñi ñun nag ñu naan ñu da ngeen koy wax waaye amu fi far maanaam da ngeen di politique da ngeen di nangam gis nga fi mu nekk nii opposition pouvoir sëriñ si société civile citoyen ordinaire yi ñëpp ñoo war a booloo am benn bii mooy Sénégal yitteel ñu te loolu mooy suñu mucc ñun loolu nag presse mooy ki nga xam ne moo koy nosé mooy ne ci digg bi fexe ba natt ko bés sa bouton ñun internet daf ñoo dab waaw réseaux sociaux yi daf ñoo dab dañoo bett sax dañoo bett te waajaluñ ñu nga xam ne jenn waaye xëy rek amub teleem gis ci lu xonq ñu ne ko lii mooy YouTube mu bës ñu ne ko pourtant am nga seen YouTube mu tàmbalee def vidéo am buy sangu wone ko buy lekk wone ko buy léttu wone ko buy fuddanu wone ko bu déggee xat ga lay na tàmbalee joxee xibaar sens de responsabilité wu nit dafa ëpp loolu nit ki daa war a natt li muy wax ak yan jeexital lay am ci pénc bi ndax yéen ñi xam waxta di ko jàngalee da ngeen di wax ne ku ne dama ne rek raw nga say buum ba noppi waaw benn nga yeew ci say noonu wala nga yeew sa bopp waaye raw nga say buum Cheikh Mbacké jërëjëf macha allah Cheikh Mbacké muy lu am solo kon nag buñ ko tënkee moo di rek presse bi en général bu ñuy wax nag dañuy wax ak ñi am responsabilité mooy ñi ko jàngi woon te fas yéene nag di ko joxe ci anam yu leer a leer ñooñu moom macha allah kenn waxul ak ñoom waaye ñi nga xam ne nag dañ ko witt te ñorul jàng nañ ko tooguñu fa ba mu mokk bàyyiwuñ xel yi nga xam ne moom la fi jàngat lépp njëkkante exclusivité ba joxe loo xam ne ak bëgg ay vues waaw ak bëgg ay vues ba indi fi loo xam ne mara d'Italie mën naa indi sax fan yi maa ngi gis ñu naan ministre bi nee na ku bàyyiwul li ngay wax mu wuuteeg li fi xew dañ la porter plainte d'ailleurs foofu sax la ñu jëm ci suñu ñetteelu tomb ndax bu weesoo kilifa diine gi waxam am poids presse bi nga wax xam ni waxam tamit pouvoir la am na beneen ñetteelu nit boo xam ñu ngi koy tuddee porteur de voix foofu nag laa lay dugal mooy borom kàddu yi nga xam ni macha allah bu ñu waxee dañ leen di déglu Cheikh Mbacké Sylla ubbi émission am ca rajo sàngam di wax ñëpp yàkkamti koo déglu lu mu fa wax dañ koy jël porteur de voix boobu jamono bii ñu toll lan mooy rôle effectivement lu am solo nga wax ñoom nag ñooy lumière seenu askan ñoo leen di niital fi ñuy jaar ndax am na koo xamante ne lu mu dégg sëñ Juga wax ko mu gëm ko ne moo ko wax bu sérieux wu doon Juga du ca nekk moo tax bu boobaa responsabilité bi ngay am ma jaare ko ci yow muy man mooy ku muy toogal da ko war a xam waaw média bu muy génn da ko war a xam kàddu gu muy yëkkati da ko war a xam ndax moom dafay yóbbaale ñu bari njuumteem daa bokkut ak njuumteel kenn ak njuumteem day juumalaaleel ab génération lay yàq loolu moo tax ñoom li leen askan wi lebal damaa bëgg ñu delloolu ko Sénégal mënatu gis nga ñi yëkkati kàddu mënatuñoo fay sénégalais yi ndax confiance bu ne jox nañ leen ko ci déglu leen confiance bu ne jox nañ leen ko ci bàyyi leen xel ñoom itam bu dara xewee dañoo war a am sens de responsabilité boo xamante ne mooy jàllale mbir yi na mu ware te yam ca leneen li ñuy fent ci seen xelum bopp mu doon luy amal nit ñi njariñ parce que lépp ci li ñuy wax nag ku ko mën di wax da nga koy fent ci xelum bopp damay faral di wax ne même waaraate interprétation la waaw maa yow buñ jàngee aaya ji innamal mu'minuuna ixwatun ba noppi mooy jullit yëpp ay mbokk lañ léegi nag loolu mooy yax bi fañ ci rawantee mooy kenn ku ne ni mu koy mën a interpréter ba mu jege aw nitam am na njuga loo xam ne moom moo koy metti ci askan wi ci mbokk gi ci jullit yi bu interpréter aaya jooju du bokk ak ki nga xamante ne ni moom dafa jàpp ne ni mbir yi demee baax na bu koy interpréter ni mu koy interpréter moo tax lépp lu mën di xew ñooñu itam dafa jaaduwaat xam nga neexu ñoo defal formation waaye am nañ tawféex ndax bu njëkk kilifa day wax am ko koy jottalil waaw woo njuga ne ko kaay nga jottalil ma li may wax ndax wóor na ko ne moom mën naa damm ay baat ci biir wax ji ndax tàmmuta wax waaye sëñ njuga moom dana koy defaral lu mu damm moo koy jubbantil defaratal ko jubbantil ko kooku mooy porteur de voix moom sang ak defar ak rattaxal li xew ci pénc mi loolu mooy message am numéro 1 loolu mooy rôle am mooy responsabilité am gis nga wëruta mer ba meram mi feeñ ci wax ji wërta kontaan ba kontaanteem gi feeñ ci wax ji wërta far ba far gi feeñ ci wax ji bu faree itam wërta parparloo ci wax ji ba parparloo gi di ko yàq te léegi yooyu yëpp am ci nag kon na doon lantinoor waaw mi ngoog lantinoor moom du téyeeg diw waaye nag bu cay birig tegee mu ne tekk ndax birig du dem feggi birig taxu koo jóg Cheikh Mbacké kon bu ma la déggee mooy porteur de voix yi jamono bi nag lañ am ab liggéey effectivement ndax nit ñi jaaxle nañu kenn ku nekk li may faral di wax rek mooy jataay bu ñu toog yow ak kenn nit ngeen di ñeent li nu gëm mooy kenn ci ñun ñeent amul yëf yi dëgg la
kon nag ban message moo war a génn ba dalal xelu ñëpp loolu porte de voix war na ci am ñi ngi may signaler nii suñu waxtu mi ngi xaw a cate tey jii nag boo amoon benn message bu fort boo xam ne yow en tant que ku ñuy déglu macha allah yaa ngi koy jox Sénégal ak ñi ci bitib Sénégal sax di ñu lay dégg ban lay doon ngir nag dëgg-dëgg ñu jàmmar la kook feebar wallaay xam naa message su jàngat rek lay doon ni nga ko waxee ndax ñun ñëpp ay njaboot lañ ci kilifa yi ay njaboot lañ ci réew mi itam bu ñu xoolee réew yi ñu ëpp doole tey ñu ne Amérique tëj na ay buntam ci réew yi démb boo xoolee réew mu mel ne France wala ci biir semaine bi da ngay gis ne dañoo dakkal lépp loo xamante ne wàllu dem ak wàllu dikk la ba ci mbedd ya Espagne moom bu nit dox ca mbedd ma te demut pharmacie wala demut di retiré xaalis wala muy jëndi lu mu lekk daanaka lañ lay alamaan jege na 7 millions ci suñu xaalis ndax bëgg nit ñi toog ñun nag bu ñu àggagut foofu wuroo wax ne damay bàyyi bañ àgg foofu ma door a fagaru am na ñoo xam ne dañ ñaan feebar bi tasaaroogut ci réew mi kon affaire bi garaawut waaw léegi da ngaa bëgg a bàyyi ba feebar bi tasaaroo ba nit ñi faatu ci mbedd mi comme weñ nga door a fagaru déedéet ndax tasaaroowul waaw ndax tasaaroowul sax léegi nag léegi ngay teel a fagaru suivre nag ordre yi nga xam ne moom lañ joxe te ñaan mu yem fi parce que àdduna nag dafa toll ci mel ne du bëgg a wëlbati am mbubbam benn ci mbub mi tege ko neneen dafa toll ci benn phase boo xam ne phase bu doy waar la boo xam ne bu doonub course la day mel ne dañoo annulé départ bu njëkk ba ne waat ñëw leen ñu reprendre aat course bi moo tax yëpp dafa bloqué fi mu ne borom bi nag nee na man tam da ngeen maa fàtte xëy na da ngeen ma ci boolewaat bu ngeen di ràbb bu ngeen di ràbb li ngeen di ràbb da ngeen ma ci rax ndax bu ngeen ma ci raxutit ngir mbir yi sotti dana jafe ndax wa man aarada an zikri fa inna lahu maishatan danka kon faaw ngeen boole ma ci li ngeen di ràbb ngir mbir yi mën a dox li may wax nii buñ ko jàngataatee nga jàngataat ko ci sa xam le njariñ gi danañ dem bañ xool ba xam lii am ci àdduna si lan la ci àdduna war a jànge lan la war a jural àdduna ëllëg fan lañ war a jëm ëllëg loolu danañ ko ci jànge ñun Sénégal bato la joolaa dafay xewoon si sart bu metti la woon ñu war cee jàngee lu bari ñu sëgg bàyyi mu jàll ñu war cee jàngate bañ a surcharger sax oto yi waaw bañ a surcharger oto yi bañ a surcharger ci lu baree bari waaye respecté li nga xamante ne mooy norme technique yi nga xam ne àddunaa ko jàngale te bañ a bàyyi yàlla baax na waaye olof yi ñoo ne yàlla bay sa tool moo tax ñu ci mën a jàngate bari na loolu yàlla bari na loolu masha Allah muy lu amam solo muy mbir mu ñu lëjël nag wax dëgg yàlla sunum réew dëgg la xëy na pauvreté la xëy na daal amaguñ pexe waaw laisser aller la tataayaak yenn bis yu mag yaak bëgguma tudd kenn waaye dañuy gis ni nit ki amatul sago ci kaar bi bu ma rombee du ma dem kon dinaa buuxloo ba dugg waaw buuxloo sëñ Mbàkke doo ko wax ñu jeexal moo tax it nag buuxlu googu bis bu nekk mësu doon a jaadu waaye rawatina léegi bu suñu état waxee ne nañ moytu rassemblement yi ak ndaje yi xam naa bu àggagut ci nañ arrêté transport bi it ñun war nañoo am nag ay conscience yu baax yoo xam ne bu ma ñëwee fekk bis bi fees ma taxaw xaar beneen bu ma ñëwee fekk bis bi fees ma taxaw xaar beneen borom bis bi am responsabilité bu toll ne bu bis bi feesee mu tëj buntu yi dem yóbbu ñooñu ñëwaat yëpp ñeneen bu ko defee jàmm ni ñooy jërëjëf Cheikh Mbacke Sylla bala may dem nag ma jaajëfal la ci xibaar bu ma dégg ci sa protocole mooy daara ji nga amee di ca jàngale ay mag da ngaa jël dogal ni na ñëpp toog seen i kër ba yëfi leer dëgg la foofu sax de xanaa ma xaw a xër tuuti looy conseil kon sëriñ daara yi daal jéem a jëfee ndigal rek xam nga dogal itam bu bàyyikoo ci njiitu réew ñëw ku bañ ñu yab la da nga koy jëfe te nag ku ne da ngay jàngale diine yonent bi nee na bu seen kilifa dogalee dara na ngeen ko jëfee mu misaal ko sax doon daan ne walaw kaana abdan abashiyan lam ci jublu woon mooy donte dafa oyof mbubb kilifa ga ba d'accord ak moom ci ay position bul bañ ne sa kilifa la tey jii daara joo xam ne dafa continuer damay yor xale yi wala école bu continuer ne damay jàng wala ku continuer ne damay dajale mbooloo maara day taali bu fa dara duggee tey wàll kenn ñaata nit la mën a wàll ña ngay quarantaine daara ja ña ngay quarantaine kër ga ña nga leen di ber ña nga leen di beddi noppaloo sa bopp te boo siggee xool état ak fajkat yi war ngaa rus parce que da ngay yëg ne boo dawoon lii mbir mi mën naa bañ a dem loolu rek lañ ci jublu mën nañ caa jaar tëj ko te mën nañ faa jaar yi tëj ko loolu rek lañ ci jublu mooy xam ne alxuraan ak l'islam moo jàngale tënku ci ordre ak déggal kilifa ñun ñëpp ñu war cee tënku jërëjëf Cheikh Mbacke lay tàggoo sant la bu baax wax dëgg yàlla yow itam fierté nga ci daara ji sa ndimbal ci taxawaayu daara sa ndimbal ci daaray alxuraan sa taxawaay ci rafetal loolu lu yaatu la loo xam ne képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel say émission wala mu lay bàyyi xel ci tribune yi nga xam ne daaraa ko moom da koy rafetlu ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax di ñaanal waa Sabiba muy télé bi am solo bi nga xam ne ndaw ñi lañ ko tuddee te itam loolu di taxawaayam di ñaanal sëñ Abdul Fatah ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ciy jàpp di wax ne télé daara ji la kon ñun waa daara ji ñoo ko moom bu benn donga daara tan xam lu kuñ ci soxla ku ne fu mu mën di doon da ngaa war a buub say bagage ñëw toog ndax kuy wàll yaa ne olof yi ne nañ sa kër dafa tëggut te kër sëñ Abbas Sall mooy kër daara ji kon ñëpp a fa war a sawar jërëjëf sëñ Juba jërëjëf macha allah Cheikh Mbacke Sylla jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon topp seen émission xamle njariñ
njariñ li bari na lool yi nañ koy dégg ca biir dënn ba lépp génnul dañ koy ñaan rek beneen yoon bu jàppandal amee incha allah ñu séqaat ko kon su ko defee ñi ngi dalaloon Serigne Mbacke Sylla mi nga xam ne takkal naa ko étiquette yu bari yoo xam ne yëpp macha allah man ak yéen a ci bokk ñoo ci bokk yem am na sax yu ñu tuddul muy ay njariñ yoo xam ne amee na ci moom yal na yàlla fay ko ñu koy jéggalu nag bu baax a baax nit ko xat la surtout jamono yi ñu toll waaye nag ni mu daaneel kàddoom rek noonu la mbir mi xamle njariñ la kon fuñ ma ci woo damay ñëw xamle ko sant ngërëm kon da koy ñeel ñu sant gërëm suñu techniciens yi nga xam ne ñoo tax ngeen jàkkaarloo ak ñun mu nekkoon seen mbokk Ndiouga Mbengue émission xamle njariñ dig daje beneen yoon incha allah